alors tey 11 avril 2023 nekkoon procès bi nga xam ne moo opposé ki nga xam ne mooy Adama Sarr nekk maire Kër Massar Nord ak ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Cissé ak Diaray Sow procès bi léegi ñu ngi ko doon amal si li nga xam ne mooy salle bi donc 13h12 la ñu génn li nga xam ne mooy salle bi monsieur le maire lan mooy say réaction si li nga xam ne mooy procès bi nga gis déroulement bi donc nga jël parole expliquer ñoom it ñu jël parole expliquer les avocats également échanger lan mooy sa réaction si à la sortie maintenant de cette salle. waaw sunu réaction mooy rek c'est un peu triste c'est un peu triste comme gars yi ni ñu ko waxee je pense que yaa ngi woon si salle bi yaa ngi woon si salle bi je pense que même avocats yi nga xamante ne ñoo doon défendre Diaray Sow ak Cissé wax nañ carrément ni affaire yi dafa lal politique parce que tey jii ku lim rek lim nga Moustapha Mbengue te ñëwul taxaw donc loolu moo tax rek ñuy wax askanu Sénégal li gars yi di wax moo am donc y a des gens qui sont protégés par au niveau de la justice ils sont super protégés même boo faree ak Macky Sall donc amul li nga xamante ne si mun nga si inquiété moo tax aussi ñi gën di def li ñuy def parce que bu nekkoonte ni dañu nekk si dëgg yoon dëggantaan Ndiaye je pense que moom dina ñëw taxaw fii comme gars yi nañ ko waxee même avocat yi nga xamante ne sax duñ samay avocat wax nañ ko si biir salle bi yaa ngi toog di dégg donc loolu dafa doon li nga xamante ne luy ñaaw la mais aussi duñu bàyyi ànd ak Macky Sall ak ñàkk ànd ak Macky Sall ñun loolu lañ yemale wax dëgg yàlla on va continuer la lutte te incha allah rabbi duñ si tegg suñu tànk on va aller jusqu'au bout te affaire yi jeexagul. Alors comme ni nga ko waxee même les avocats souligné nañ ko wax nañ ne Moustapha Mbengue mooy l'absent le plus présent n'est-ce pas mi ñu tudd si biir salle bi tey ñu gis également ki nga xam ne mooy Pape Sow wax tudd nañ ko fi lu bëri tey ñi nga xam ne tey ñu ngi leen di tudd te gisuñ leen salle bi aussi ban impression nga si am. waaw mooy li gars yi wax rek parce que waroon nañu ñëw comparer lu tax ñëw ñu comparer nag xam naa ni peut-être ñàkk am fu ñu wéeru moo tax am fu ñu wéeru sax moo tax ñu sañ di def yenn yi wax dëgg yàlla mais li ma wax rek duñu bàyyi mu sedd on va continuer et je pense que ni kii di Abdoulaye Diaray Sow ak Cheikh Tidiane Cissé reconnaître nañ les faits devant tout le monde seeni avocat reconnaître nañ les faits kon lii day jox dëgg rek li nga xamante ni si maa ngi ko doon wax faux usage de faux la bi nga xamante ne moo ngi woon Kër Massar kon Abdoulaye Diaray Sow jàppe woon ko portable document yi nañ ko jàppe woon Cissé dig jàppe ko woon gendarmerie ko jàppe woon justement le maire sortant Moustapha Mbengue waxoon ne carrément ne Abdoulaye Diaray Sow jàppe wuñ ko li nga xam ne mooy faux et usage de faux mu avoué carrément ne Abdoulaye Diaray Sow affaire de portable la Abdoulaye Diaray Sow affaire de ordinateur la tey ñu gis ne Abdoulaye Diaray Sow li ñu gis ci biir salle bi mooy que ne vraiment li affaire u këyit la waaw mooy li ma waxoon rek ay fen la ay kàcc la parce que tamit affaire bi lu mu doon loolu la ñuy wax quoi parce que ku wax lu dul dëgg na nga fen et puis nañ lay wax na nga fen na nga kàcc quoi Abdoulaye Diaray Sow moom si jëm boppam reconnaître la les faits Cissé si boppam reconnaître la les faits donc amul leen li nga xamante ni tour lëndëm la wala question politique man ba may déposé plainte contre X laa déposé woon gendarmerie ñoo def seen enquête ba daaneel réseau bi donc dama leen di sargal si loolu mais di wax ni rek li ma waxoon démb Kër Massar te tribunal bi confirmé na ko affaire faux document la te Moustapha Mbengue moo nekk ci ginnaaw. alors ñu gis le procureur mu ngi demandé 5 mois d'emprisonnement mais également 500 000 francs d'amende loolu ndax li loo doon xaar la. non xam nga affaire bi sax emprisonnement ak amende yi mun naa ne amu ci solo noonu li ci am solo rek mooy ñu wan askanu Kër Massar yëpp li nga xamante ne moo am li nga xamante ne Moustapha Mbengue moo ko doon def ak réseau bi parce que du moom kese quoi. parce que du politique parce que Cheikh Tidiane Cissé Pastef la bokk Moustapha Mbengue mooy APR la bokk Benno Bokk Yaakaar di moins donc nekkul question politique mais c'était juste pour défendre les intérêts des populations de Kër Massar moo taxoon ñu porter combat bi et je pense que am nañ ci ndam. ñu ngi lay jaajëfal. merci beaucoup jërëjëf.